mënta ñàkk bañ am biir mais ku koy gis xam ne mi ngi ci état biiram bi na ku ko tax a jàpp nga ne ko dagaj bi laay boo demee di nga xam ne daj nga dëgg la Jimbori non xam nga Modou Lo moom ay sant bii ñiy waxtaane Modou Lo yëpp Modou Lo la ñuy waxtaane quoi mais waxtaanuñu Modou Lo bi war a taxaw Sa Thiès xam nga Modou Lo moo sumeeku non Modou Lo bii nga waxtaan ci baax na mais nga waxtaan ak Modou Lo bi war a taxaw ak Sa Thiès comprendre nga ni mu la wax. mais boobu xam nga boobu gisaguñ ko Modou Lo bi war a bëri ak Sa Thiès gisaguñ ko parce que tukki mën na fi am contact yi commencé gul box yi commencé gul perpala mën na am sax nekk ko ci programme mais bi ñu gis ni ci lañ mën a wax non xam nga tey ma wax la benn affaire Modou Lo man Modou Lo Sa Thiès Modou Lo fi mu jëlee Sa Thiès dafa doy waar trop. yow ba léegi yaa ngi ci ay combat de yaa ngi ci combat bi. non dama ni formam bii. forme bi mu yor nii. waaw tey âge bi méngoo na ak formam. waaw mais liggéey na. non waa xaaral tuuti ma wax la rek. xam nga tey jii Modou Lo lu mu liggéey xam nga Modou Lo bi nga daan xam Modou Lo boobu melul woon nii léegi loo liggéey am na âge boo xam ne boo fa tolloo yaram bi nii lay mel. te tamit waxuma pour dara de. xam nga wax si laam moom dafa xaw a métti léeg-léeg da ngay wax ñu naan lii fii nga jëm ak fii nga jëm. Modou Lo ba même combat Sa Thiès bu ñëwee gëw ma ni mun na dindi biir bi. non d'accord uma de Jimbori. non loolu kay après la. non d'accord uma après la. non xam nga combat bi ay quelques mois. waay Modou Lo di athlète. xam nga yàgg a préparé bis bu nekk. lu mu bëgg a wàññi ci yaram mën na koo wàññi. amagul koll bu koy sonal. waaw koll bu ñu mënta dindi bii. non d'accord non waxuma ni koll bi da kay empêcher pour dara. mais dama ni Modou Lo si boppam ku ko xamoon tey Modou Lo mënatul am victoire bu mu amul woon. mais combat bi dafa am ay défis yu mu ci war a relever. xam nga tey boo nee mënul am victoire bu mu amul woon. yaa ngi woyofal combat bu Sa Thiès te du combat bu oyof ci moom. non xam nga amul du combat bu oyof si moom. du combat bu mu war a oyofal quoi. c'est que Modou Lo ñi fi des mënatul a oyof. fi mu toll nii mënatul a oyof moom wax dëgg yàlla xam nga tey booy raxas bool ba mu des dernier bool mu gën a taqit di nga ko raxas dernier bool la yor nii wax dëgg yàlla xaw ma nag nu mu koy raxasee mais dama ni Modou Lo fii mu ñëw nii âge bii mu am ak poids bii ma gis sama xalaat rek laay wax. kon da ngaa jàpp ne maga ñëw. gani mu ne da ngaa jàpp ne kon maga ñëw. maga ñëw kay. dafa jël âge jël na âge kay. mais Jimbori d'accord Modou Lo athlète dama ni waxtaan waa xaaral Assane Ro mi xam na ne entraînement Assane Ro mi xam na ne entraînement am na âge boo xam ne boo fa tolloo am na forme booy am. Modou Lo bu jeexalee fu Balla Gaye jëm. nga ni Modou Lo bu jeexalee fu Balla Gaye jëm. déedéet xam nga Balla Gaye ak Modou Lo bokkuñ. déet xanaa sport de sport rek. déedéet xaaral mbind yi bokkul. bokkuñu bind. lan mooy seen différence bokkuñu bind. lan mooy seen différence lan mooy seen différence. Balla Gaye moo ëpp Modou Lo. Balla Gaye sportif la waaw xaaral Balla Gaye sportif la n'est-ce pas. nga ni Balla Gaye sportif la. waaw au niveau li ñu koy waxee. waaw Modou Lo sportif la au niveau. waaw lan mooy seen différence. non xam nga tey la Balla Gaye ak Modou Lo. waa xaaral déedéet xam nga Balla Gaye boo fi nekkee waxam xas ko. waxuñu Balla Gaye. boo may xam nga bu ñuy wax Modou Lo nga indil ma Balla Gaye da nga koy bëgg a dugal waxi Balla Gaye leneen rek. du dëgg waxal rek Lamine. bu ñuy wax ci Modou Lo. wax leen rek yéen laay dégg. bu ñuy wax waxi Modou Lo nga indi Balla Gaye. mais dama lay wax sport amul mag. waa ci entraînement ni muy entraîné. waaw mais xam nga du yéen wax ngeen seen xalaat ci moom ba pare. xanaa sama xalaat doo leen ko bañ. man ngay dama leen wax loo xam ne fii ba arbitre di soufflé bu loolu amul Lamine a ngi nii yàlla nañu yàlla may gudd fan ak wér gi yaram du dëkk mais dama ni ak Modou Lo nii mu. kon ñi mu daan ñi Modou Lo jot a daan ci ginnaawam nag. ni mu jot a daan. waaw yow xanaa am loo ni ni Modou Lo daan. ni Modou Lo daan. ci bi mu leen di daan ak léegi ñaataat la. ay yàggul ay Sittak ay. waaye bu ñu compté xam nga tey ma wala dara. tey bu ñu compté loolu makan ci Modou Lo tey jii adversaire bi ko bi mu amoon muy Siteu léegi dañuy gis ni Sa Thiès bëreeg moom ak ni mu bëreeg Siteu kon léegi. lu Sa Thiès ba mu bëreeg Siteu kañ la. wa léegi kon moom bi mu bëreeg Siteu kañ la non non waaw xaaral yow mii nag. waa bi mu bëreeg Siteu da ngay toogal Modou Lo nga wax ma ko. toogal Modou Lo day wax xalaatam makan waa léegi man dama lay wax rek. man lu ma wax mu ne moo bañ. lu ma wax ma ne moo bañ mais am naa ci droit. aw ma ci droit wala Jimbori. non am nga droit nga bañ. d'accord naa nga wax li ma la lii ànduma ci lii laa ma lii laa ma. waaw amul problème mais dama ni li ma lay wax nii
yaa may weddi fii ba arbitre di soufflé. waxal rek ba loolu leneen la. waxal rek ba koll bi dañ. loolu leneen la dégg nga lu ma la wax yow waxal rek ba koll bii dañ yow ak poids bii dañ. yaa ngi dégg mën di athlète lu bëgg a mel ci àddina combat boo xam ne 5 avril waaye mënoo mën pépés comprendre nga li ma la wax àddina day dox saa su nekk ak lii xew. mu bëreeg si te yàggul dara bëreeg booy ña yàggul dara bëreeg Ama Baldé yàgg booy ñaa ko gën a athlète ci mbëri. waaw dégg dem xoola Lamine booy ñaan kan moo ko gën a athlète ci mbëri. Modou Lo daf ko tenir de. dëgg la. Ama Baldé. si te keroog forme bi mu andi Modou Lo ku mu ko andil ci àddina daal la. Modou Lo daf ko tenir du mag dama ne li ngay bëgg a wax mag ak ñëw mag ak ñëw ak biir man ba tey dama laa wax ne la Modou Lo mag la. non âge bi mu am nii moo la mag yow. Modou Lo man ma koy seetaan asal. waaw moo la mag wala. waaw ñoom ñëpp ko mag. Modou Lo ñëpp ko mag yow déglu dama lay wax benn affaire xam nga man damay wax sama xalaat rek laay wax man waxuma ni lii la wala laa la kii Lamine. li ma lay wax dafa leer fii ba arbitre di soufflé waxal ba Modou Lo dindi lii rek. Père Balla. lii lan biir waaw biir bi nee na non bu ñëwee xoola bu ñëwee bisu combat ba dina am biir dina am benn poids boo xam ne du bokk ak ni mu tolloon. tu penses. yokk man maa la ko wax. yow yaakaar nga du dëgg ça dépend ci préparation adversaire bi muy am. yow xoola dama ne Sa Thiès ku ko ma wax la dara. ma wax la dara. Modou Lo mi Modou Lo sax buy daan Sa Thiès ci pexe la koy daan ci pexe. ci pexe la nekk sax wax bi leer boobu. ci pexe la ci boori xanaa ngaa far. non faruma dama lay wax ci li mu nekk non da ngaa far kay man jàmm gën laa dëkk lu may wut ci ñoom. yaa ngi bëgg a far kay. boo dee pexe man néew ko fi Sa Thiès néew la la daane Boy Niang pexe. ak kan. Modou Lo pexe la daane Boy Niang. Boy Niang ak Sa Thiès bokk. comprendre nga ni mu la non dama ni combat bii di ñëw. combat bii di ñëw dama ni Modou Lo bi ma gisoon contre sa Boy Niang Modou Lo bi ma gis contre Ama Baldé yaa ngi dégg ak Modou Lo bi ma gis contre Siteu Modou Lo boobu man gëwuma ni Modou Lo boobu dina ñëwaat. man maa la ko wax xoolal Lamine ngir yàlla daggal denc. comprendre nga li ma la wax dafa leer de. comprendre nga bis bu dajeeg Sa Thiès ci pexe la koy daani mais du leneen. man maa la ko wax lamb bu ci génn pexe génnee lu ci des. déedéet am na mbër yoo xam ne lamb bu ci pexe génnee lu ci des nga dem ak kay Lamine lamb ay pexe la. lamb pexe la mbër ma wut pexe ci boori mii li muy wax. mu ñëw ëpp doole Sa Thiès mu ñëw wax day sol tubay li muy wax ay athlète laa ak yow gëwuma ko li ngay wax day sol tubay ay pexe lamb pexe ko yor lamb xaaral rek pexewul doo daal. mbër ma wut pexe mag nag bu jógee seera sa yab waaw ñaaw dee boo la fa yokk dëgg xam-xam am ci bopp ba dëgg la waaye boo yoree doole te amoo xam-xam nagu seeraas nga doole day ànd ak pexe xam-xam moo jiitu lépp fi ma koy jëlee mooy Père Palla mi kenn gënu koo nekk expert de lutte lan moo ko tee takkaat ngeen dem bëre ji xam-xam baa nga fa xam-xam baa nga fa lépp doole nga fa pexe yaa nga fa waaye doole kon bu nee diw kon fi ma la waxee pexe waxuma la pexe boobu dama ne la Modou Lo bi ngeen di jàpp ni yéen di wax ay Modou Lo bii jàkkaarloo Sa Thiès laa wax de. boobu laa wax man Modou Lo bi ngeen doon wax noonu Modou Lo boobu ngeen continuer yéen jàpp ci ba léegi loolu laa leen di wax. su ma la déggee daal jimboor yi sa wax mooy Modou Lo mënul daan ci Sa Thiès lu dul ci ay pexe. loolu la de. Père Palla Diop. waaw ñëwal waaw. mënu faa indi ay dindil biir beeg ay doole ëpp ko doole ay nam meloon mënu koo mele. xale la mënu koo mele bis bu xoolee muy bëre combat Lamine mënu koo mele pour wax bi Sa Thiès ak Modou Lo ko biir. nga ni ko biir ñoom non bokkuñu bind duñu benn voilà sax bokkuñu bind sax bokkuñu bind xam nga Modou Lo mi ma wax la dara Modou Lo li mu indi ci làmb mbër musu koo indi ci làmb Modou Lo dafa taaral làmb wax dëgg yàlla mais làmb mooy xola làmb téeméeri nit yoo gis benn nit la ñuy gunge Jimbori comprendre yi ngeen di wax ni àggul géew ba ay bu tawee athlète la dindi biir làmb fu mu gis asal ñenn ñoo fi jëlee ñenn ñi làmb moom ñenn ñoo fi jëlee ñenn ma joxe misaal tuuti Eumeu Sène ma foofu doonte Franc daan na ko te moo mag Modou Lo te moo mag Modou Lo waaye boo xoolee état Eumeu Sène mi nga xam ne kii toogul di dal rek wala mu état Eumeu Sène état bu baax la indi Franc doonte Franc daan na ko te mag la te mag la mais état bi mu mën a indi état boobu mënut a tenir Franc bokkul lu dëgg xale mag la fii lañ toog ma ne léegi bàyyi Père Balla ñëw bàyyi Père Balla ñëw waaye boo nee ko jàppal Franc fan lay jàpp ñëwal ci xeex kii Modou Lo ay ceeb pexe rek la mën a daana xaaral après nga tëj nekk mën a ñëw nekk mu ñëwal mënoo fee nekk lu tax man déedéet man mais sa xalaat mais combat bi des na combat bi des na donc bàyyi leen ku nekk am na plan de xam nga plan de préparation xam nga Modou tey su amul lu muy nëbb kon lu si mépp waaw lu wér nga wax
ku wóolu sa bopp doo su Moodu su amul lu mu ne kon du simee parce que xam nañ ni su simee ko tey ñëpp dañ ko jàpp te looloo indi tey jii ñu teg affaire bi si taalu bi donc combat bi des na dañ ko bàyyi entre temps Moodu dina loolu am na plan de préparation parce que soo gisee tey ci coach Ngom mi ko yor soo gisee ni muy waxee nga xam ne Modou c'est un professionnel et xam naa ni am na plan bu mu war a bëréwee ak ki nga xam ne mooy Sa Thiès donc dañu bàyyi déroulé combat bi des na donc suñu commencé di polémiquer si biir beeg mënu ko daana si ay pexe la nekk donc loolu mooy vraiment jiitu xaw ma lan paaka sa xaw ma lan dañ ko bàyyi dañu bàyyi ba si kanam des na presque 4 mois xaw ma 5 mois lii mu def nii sax mën na nekk stratégie boo xam te ni moom la mën a indi voilà c'est ça lii mu def nii lii mu def nii mën na nekk sax benn stratégie c'est un professionnel am na préparé tëj point boobu noonu. non mën na nekk sax stratégie. na préparé tëj point boobu noonu. waaw. noo gisee Modou Lo li fi gars yi jot a wax lan nga ci d'accord ak lan nga ci d'accord. li ma fi li ñu jot a wax ñoom ñëpp ku nekk sa xalaat nga wax. man nag li ma gis ci Modou Lo mooy c'est normal mbër moo fi gis mu départ di bëre. ak caas la bi muy ñëw ci làmb. très rarement ngay gis mbër nekk xale. indi poids pour dépasser xanaa nga dem ba bëgg ko yàq dem naa ni doom te sa carrière day teel a jeex mais mbër moo fi gis bi muy ñëw xoola Yékini bi muy bëreeg Saliou Lo xoola Moustapha Gueye bi muy ñëw 82 kilos 90 la woon Balla Gaye bi muy ñëw 82 90 la woon Modou Lo bi muy ñëw matul 80 kilos donc loolu c'est normal yàlla moom moo ko mooñaale nit un sportif lépp bu commencé bëre su commencé bëre lu ëpp 10 ans 15 ans il faut poids bi day yokku poids bi dina yokku ci lekkam ci naanam ci li nga xamante ni moom mooy koom mi ko yàlla jox xelam commencé dal c'est forcé quoi léegi nag nan lay téyee hygiène de vie bi parce que Modou Lo boo calculer mi ngi bëgg am 20 ans de carrière ndax ñi ñëwoon 2006 ñëpp